alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyuna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi ñi ngi nuyu képp ku fi teew di ñaan sunu boroom guddi na guddik jàmm, waaye ndokk bi mu ñu fekkee ci bërëbu jàmm fekk noo palaasu jàmm ñu di fi waxtaane jàmm. sëriñ Xaadim ñi ngi lay nuyu, ndokk bi nu mayee occasion ñu mën a màggal guddi gii fii ci Touba Bagdad, waaye di ko màggale itam nii nga xamante ni si noonu la ko yàlla santaane, waaye di ko def itam ni nga xam ne moom la ko yonti yàlla Muhammad bëggi. kon loo ndaam ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. soo taaloon télé bi wane sa bopp nit ñi gis la, waaye bi nga taalee télé bi danga puus wane Seexul Xadiim. Seexul Xadiim jëlalaat la boppam teg la ci kanam écran bi ñépp topp la. li mag ñi daan def te daan ko def ni ñu ko daan defe loo ndaam loolu rekk nga def. fii bi nga fi ñëw ay jaana fi nekk, fii bi nga fi ñëw ay jiita fi nekk, fii bi nga fi ñëw kenn ñi mu foon a ñëw. yàlla won la nga ñeme amu fit soobu ko Sëriñ Tuubaa jàppale la nga am ndam. kon loo borom ndam ku la yaakaar, ku ànd ak yow, ku la gëm, ku la topp naxoo ko àdduna te doo ko nax yow mal xiyaam. alxuraan nga leen di jàngaloo te alxuraan waxi yàlla la, waaye xasaayit nga leen di jàngaloo te xasaayit nag waxi Sëriñ Bàmba la. kuy waxal nit xam nga ko te Sëriñ Bàmba waxul boppam. bi mu jëlee xalima di samp, bi mu wiccaxee kenn rek la joome mu yonent yàlla Muhammad. waaye moo tax boo ëllëgee nee na xawma fu ñuy mucc, waaye bu Rasulullaay dekkee man ma jóg taxaw ne ko antal karim wa anal xadimu daaral udimu dara